أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen ba am solo bii muy la Grand Secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah ok ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ne topp ak fun mën a nekk dikkati nañ ak yéen ci njëriñu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret noob ci Fatiha di secret noob bu ama am solo di secret noob boo xam ne bu dee boole ab diggante ngir aw yiw rek moo la tax a jóg boo ko defee nii ñu koy waxe incha allahu rabbi di nga am ci lu gaaw a gaaw ci kattanu yàlla bala ñu ciy gën a sori rek ñu lay wax yow mi soog a ñëw te di ñu topp boo abonné gul ci chaîne bi nga abonné te partage vidéo yi yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew foo man di nekk boo ñu jokkoo ci benn ci ñaari numéro yi incha allahu rabbi loolu nga bëgg dinañ la ko defal ci lu gaaw mbokk yi nga xam ne dañuy faral di bëgg dugg ci groupe bu whatsapp yi groupe yi disponible lan na ku ci bëgg a bokk rek mën nga ñu contacter incha allah groupe yi nag am na ay sart yuñ ciy bokkee mbokk yi secret bi ne indil tey Fatiha la alhamdulillahi rabbil alamin mboolem miim yi ci nekk yëpp da nga koy ubbi boo ko yaatalee nga dugal ci biir miim yi yaa baddooxu moom ngay dugal ci biir miim yi ci biir baddooxu gi waaw gi tamit da nga koy yaatalaat lépp noonu nga koy def ba mu mat boo kee ci wala doolin daatug daagi daaliin daat googu da nga koy yaatal moom it dugal ci biir daat gi ximaar boo ko déggee miim ak ximaar gi da nga koy yaatalaat moom it nga dugal ci biir yaa baddoo lii de nuru na lu xaw a compliqué waaye lu yomb la ci kaw nga teewlu vidéo bi bu baax boo ko defee nii ñu koy waxe incha allahu rabbi jubluwaay ba nga ci am ba nga ci bëgg di nga am ci lu gaaw boo defee nii boo noppee da ngay wut biteelu weer nga jël suuf def ci ba mu digg nga jël téere bi nga def ci fecc de ko ndox ba mu fees nga suul ko ci barab boo xam ne dafay tooy toujours waaw ba dox gi ci biir boobu nag tur yaa nga ci dugal tur yi nag boo koy dugal la ca gën nga dugal ko xadat boo noppee nga wut biteel bi def ci suuf jël téere bi def ci fecc de ko ndox suul ko barab buy tooy ngal la képp ku koy def ko ci aajo noob day boo koy def ngir bakkan kese gàllankoor yi mën a indil doomu aadama bari na yow mi am yéene def ko sart bi leen rek la nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te nga abonné ci chaîne bi wasalaamaaleykum